Je vous remercie. Salam sama gars yi ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien tey la seen jeudi 1er mai 2025 dafa am nouvelle bu neex boo xam ne moo am tey maanaam li ñuy wax pacte social dañ ko signé tey pacte social nag ñi ko xamul ci wolof mooy lépp loo xam ne grève la wala revendication syndicat yi dañ koy ajandi ci diir bu yàgg may gouvernement bi bu liggéey loolu nag jàpp naa ne neexul ci xol yi nga xam ne dañoo yéene régime bi tarxiis maanaam échoué parce que dama gis ay journaux yoo xam ne saa bu ñu xëyee seen une lan la le front social bu yoon ñooñu nag seen réponse ngi nii maanaam le pacte social a été signé donc seen yaakaar moom tas na te ci tas lay dëkk incha allah classe Bachir Fofana yeeg et autres waaye député yu mel ñoom Thierno Alassane Sall nga xam ne il exploite la misère ou bien présumée misère de certains bu ñu dàqee ñaari nit sax nga xam ne recrutement politique la ñu dem jël ko def ko seen combat bopp donc loolu seen réponse la journaux yeeg chroniqueurs yeeg taxawoon naan régime bi du dem parce que kan mooy am confiance ci régime bu bees bi confiance am na ndax lii rek day wane ne syndicat yi am nañ confiance ci ñi fi nekk mais incha allah lépp loo xam ne revendication la par le passé ñu signé ko ak ñoom danañ ko respecté donc jàpp naa ne na vidéo bi tas ba suñu noonu yëg ko ndax lii défaite la ci ñoom c'est un revers pour nos ennemis tey cette journée du 1er mai 2025 journée bu neex la ndax incha allah lépp loo xam ne grève la ak revendication le pacte social est signé donc dañ koy aj ci diir bu yàgg c'est ça le patriotisme donc un grand merci à tous les syndicats yi nga xam ne ils ont accepté de signer pour l'intérêt de la nation sénégalaise parce que ñun lu ñu soxla mooy booloo ànd tabax suñu réew defar suñu réew te loolu mënta nekk ci xiiroo ngaayoo ñii di grève fii et cetera ci ay revendication yoo xam ne pour le moment xam ngeen lu ci bëri mënul nekk donc sama gars yi lii moo doon seen nouvelle de la journée une excellente nouvelle ngeen xamee ko noonu je vous remercie. xam nga tey bu ñu demee ba naan am na BFM amul BFM léegi lan moo waral am na BFM amul BFM 10 ans mi ngi toog ci plateau yi am na wala am. 10 ans léegi 10 ans yi léegi ndax ban Badara Gadiaga ngeen doon gis. te bu amul BFM tamit am na niveau BFM. non déedéet am na niveau BFM. waaw déedéet xaaral ma wax la xam nga Badara Gadiaga pour mu toog ci plateau yi 10 ans yomb na. nan la yombee. xam nga lu tax nan la yombee mais xam nga dafa am beneen affaire bu ci nekk jaañnaar bu nit ñi seetluwul. waaw léegi Badara TFM lay liggéeyal wala kan. TFM lay liggéeyal. déedéet xanaa loo man mii rek am na loo xam ne su ma koy wax ci Alburax liggéeyalatuma Alburax. lu tax. xoola jaag dafa bëri ñuy ñëw ci télé te liggéeyaluñu télé bi keneen la ñuy liggéeyal te télé bi du ko yëg. xam nga kañ nga koy yëg saa bu ñu ko jàppee côté bi mu bokk génn. est-ce que chroniqueur la sometimes da ngay gis ku ñëw ci télé ne chroniqueur la faat bis bi nee ko niit ay politiciens yu ngand ñooy génn naan waaw lu tax ñu jàpp diw nga xam ne këram a ngi kuy ñëw di chroniqueur du am kër mais boo ko jàppee gis waa këram léegi dama lay wax benn affaire tay xam nga yow Sonko nga faraloon ba Sonko fal léegi Sonko amagul 1 an nga attaqué Sonko léegi ñun ban yow si lan lañ lay jàppe yow xam nga tey ñëw TFM di wax ak nangam ba pare man dama jàpp ni directeur programme tey dalay jox programme boo wàccante contexte programme bi dafa laa war a recadrer léegi liggéeyal télé bi xam nga télé bu demee ba lu ëpp ci askan bi bu koo noonu liggéeyalatoo télé bi sa bopp ngay liggéeyal ku ñëw ñu teg ko laaj kese boo demee ba nar caa xottantey garaam bu yaa ngi dégg kon yow xotti woo sa garaam bu ci nekk télé bi tey danga maa woo ma ñëw ñu teg kenn ñu indi saa kees invité ko mu bëgg a xeex ak saa kees kon tey da Zarko yónniwum waxa rek mais tey bu ma télé bi yónnee damay équilibre nii laay def dama lay laaj li ma la war a laaj nga tontu li nga war a tontu mais tey jii boo toogee ne Badara Gadiaga dafa aay ñëpp ñiy wax ne dafa aay si lan la aay. si lan. Badara dafa aay ci chronique. lu mu chronique moom mën na dëgg. waaw parce que xam nga la mooy gën a neex. ngay wax ñëpp déglu la wala ñëpp seetaan. waaw xanaa loo waaw léegi nag kaay ma wax la luy aay. macha allah waaw bismillah yàlla may na ko man d'accord naa loolu. xam nga lan mooy aay. aay du vie privée jàmbur. voilà nguur toog nga naan leen lii am na lii amul lii kii loolu mooy chronique. mais wax li mu gis la rek am na ci xam. non dégg loolu xam nga tey ñii pëtë guñ bay pëtë
Diagne yow tey xoola ma wax la benn affaire émission bi daanañ ko def ay at ñu arrêté ko tey la commencé est-ce que mun nañoo yàlla mun na def ñu départ dem fi ñu nekkoon mais téléspectateurs yi ñu doon suivre est-ce que yëg nañ ñun commencé nañ xoola Diagne man nit ki munul commencé nga commencé koo critiquer waxal rek mën ta nekk ba pare man xam nga est-ce que xam nga lu ma ci d'accordul du fayda ci gor nga ne diw ku baax la wëlbati ko waat ne ku bon la demal nga seet vidéo bi moo doon wax Sonko ku baax la nangam niikiti naan ba Macky Sall dem yaa ngi dégg xam nga moom si Amadou Ba la nekk mu ñëwaat songu ñii dafa opposant la opposant bu toog ci plateau kay bëgg a doon chroniqueur day neex. mais il a le droit d'opposer. am na droit waaw am nga droit. waaw léegi waaw Diagne ma wala dara. chroniqueur. est-ce que laajul ñu ñëw jënd carte. non chroniqueur du ñu jàngale. waaw léegi chroniqueur boo xam ne opposant la foo ko mës a gis. chroniqueur yi fi nekk yow opposant. duñ chroniqueur. alors du jamono ñoom. dégg nga waaw wuy ma. wuy ma duñ chroniqueur. man Pastef li may ànd ak ñoom léeg-léeg nga teg fii dara ma ne d'accorduma ci lii léeg-léeg damay bañ comme am benn bis ma bañ commentaire yi féete benn côté di dem fële sama jabar woo ma naa ma waaw commentaire yi dañ laa bàyyi ñi ngi ànd ak kee ma ne ko foog nga ni bu ëllëgee tamit bu ma yaakaaree ni sama gars yi lii ñu nekk du dëgg damay dem ci ñoom ngir ñi mu ne waaw ma ne ko yow bi commentaire yi di commentaire nga gis ni ñi ngi ànd ak ñeneen ma ne ko man maa ngi ànd ak yàlla yaa ko xamul parce que fi ma téye dëgg la lu ma d'accordul dama naan d'accorduma mais ñee dañuy xoola dañoo ñëw uniquement pour bañ Sonko wala bañ Diomaye ba pare est-ce que xam nga lu tax coow li bari. c'est pas waaw xam nga lu tax coow li bari. ñoom dañoo gëmul ni Bassirou Diomaye Faye mii ak Ousmane Sonko ñoo yor réew mi ba tey gëmuñu ko ñoom. gëmuñu ko. barke Rasulullah ñoom gëmuñu ko dañ leen a xeeb. ok. xoola yàlla. saa yu wax ko gis ni dañoo xeeb ni. yow sax gis nga ni ñuy wax. ay booy yi waaw. waaw gisoo booy yi. booy yi waaw ñii xamuñu dara. ay amuñu xam. xoola yàlla moo njëkk a wax ni. xoola yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. xoola boo yeewoon sa maam jox ko portable du ko composé. doo gis léeg-léeg ñu nekk ci koñ bi naan nañ dem ci Badara Gadiaga dafa neex nañ neex Badara dafa neex émission Badara dafa neex Badara neexul de li muy wax a xew yi neexul xaaral waaw may ma wax la xam nga lu ko tax a neex voilà ni mu def waaw xaaral ma wax la waaw wuy ma ni mu def Amadou Ba est-ce que yow di nangu nga ko la ko def Amadou waxagul sax mu song ko mais xam nga Badara nee nañ moom tubaab la. tuuti dara de moom tuuti. non waa xaaral ma wala tay bi Amadou Ba ñëwee yow mënoon nga ko laaj ci dëpp nga jox ko. xoola yonent bi ko yàlla yónnee xam nga lan la ko wax yonent yàlla Moussa bi mu ko joxee affaire naka demal ci Firawna dafa ne ko boo demee na nga wax ak moom mais na nga jàpp ni Firawna kilifa la. lu tax yàlla ne ko Firawna kilifa la te muy saay-saay même yonent yàlla Muhammad bi ko yàlla joxee alxuraan bi dafa ne ko boo demee na nga wàccal sa bopp ba tolloog ñoom pour message bi dugg. Fatou su ma bëggee waxtaan ak yow ba pare aj sama niveau. Fatou boo dee jàmbaar da ngay gis sa bopp. am na wala am xoola ba pare ma wax la dara wax kenn du ci bajantu comme nga yëg ni dangaa mën a wax ba tax ngay bajantu xaaral ba wax ñëwal la xaaral yow wax ñëwal la. du dëgg xoola télé dafa am contexte télé nu muy doxee bu fekkee doxaloo ko ñun dañuy gis ci yow leneen ba pare bi mu waxee ba mu yàgg moo kan ñoo doon xuloo directeur programme bi xuloowul déedéet waaw léegi kooku naan ko sànq bi léegi yaa ngi wax yaa ngi lii yaa ngi laa kon yow li la télé bi doon doyee ak li nga def ndax benn la mais nangu ni waa. Badara moo song BFM songul Badara. comprendre nga. mais booy facilité bi nañ ko bàyyi waaye am na BFM. non xam nga man dama lay wax benn affaire. xaar man li may wax man moom du ma wax ci turu Pastef li may wax man la engagé. mais dama lay wax ne la tey jii booy Pastef xaw ma koo song ndijaayam mu songul. koo song papaam mu songul. yow nga nekk ci benn télé song ñëpp.
da ngay bëree ñëpp. xam nga toog ba tey ñu lay fekk defem mooy ba ngay doog a commencé bu ñu demee ba di la ko sulli yaa ngi dégg foo jóg. mais kon maa moom doomu ndeyam ngay boole ci kàddu yi nga wax parce que baat moom it fan yii rek. waaw ko diggante ba tey ñu ngi dégg ay wax. régime bi. dégg nga ko nee na que ni régime bi fi nekk seen opposition mooy seen baax. waaw ak lan am benn jox. ak ndóol ak seen ndóol. waaw ndóol ko mu def. baat bi def ko sorti bu fracassant. waaw mais xam nga Barth fi mu commencé woon fa la dellu xam nga loolu déet fu mu tàmbalee. fa la dellu nii. waaw. kon dina wécc. déggoo lu mu la wax nee na du taayal dana wëraat taabal yi. dem ci buntu géej gi. buntu marché yi loolu mooy tàmbali politique. boo demee ba yow ñi nga war a bëreel ñooñu romb nañ la mënoo too bëree ci kaw ngay bëre mbapat demal si rëg-rëg woo ko mbapat du nangoo ñëw. lu tax yow nga jàpp ne Barthélémy bi dafa nekkaat di bëgg a ñëwaat bëre mbapat lu tax nga jàpp loolu. non c'est-à-dire ñi mu war a bëreel dañ koo raw. léegi boo tàmbali waatee zéro bala moo yegg si fekk ñii pare day soo nii de ba pare mu ne moom dafa mën politique li mu mën noonu li mu mën mi ngi koy tari ci gaay mi ngi leen di nax li Ousmane Sonko doon bi ko Sonko di doon bokkoon na ci ñu ku seede ni Sonko ku mel ni Sonko amu fi moo ñu ko waxoon. diggante Barth ak Sonko. waxu ko woon. waa léegi diggante bi. ñoo ko Barth moo ci perte. parce que ñoom Sonko ñu ngi fonctionné mais moom nekkul dara. waa léegi xam nga benn question laa leen bëgg a laaj. xam nga lu ma jaaxal. Barthélémy ak ñoom Ousmane Sonko dama gisoon ñoom dañoo amoon benn complicité. waaw ko jëkk ba mu yàgg affaire bi mujjee ci guerre. waaw loolu cause bi lan la. waaw xam nga tey Ousmane Sonko Macky Sall dafa bëggoon faagaagal Barthélémy Ousmane récupéré ko. bi mu demee ba xam ni nii mënatuñ koo faagaagal mu dellu ca ña ko doon faagaagal. Ousmane du ko bàyyi. xam nga gaynde ba mu fekkee bukki mu feebar mu indi ko këram faj ko ba mu wér di ko jox muy lekk mu jógi mu xëy rek natt téere gaynde ni gaynde mënuma. xoola ma wax la dara xoola léeg-léeg nit da ngay yore teg xam nga teg xam nga ko teg. xam nga teg. xam nga ko. tegu fas. da ngay yore teg rek teg mooy lu xam ni da nga ko war a teg ci fas wala nga teg ko si vélo. ñu abal law fas nga dem ba naagu borom fas wa nangu fasam nga yanu saw teg. teg la yor. Barthélémy teg la yor. teg la yor. mais Djibo yi. Barthélémy ragalul de. non. day dem. waaw ma wax la dara wala réew mi nekkul. amu ci dara loo xam ne. non ma wax la dara. parce que bu taxawee tey di wax ci régime bi yenn kàddu yi nga xam ne moom ragalul. waaw déedéet xam nga ku sa biir xotteeku looy doyee dugub biiram moo teppeeku di. dama ne biiram moo teppeeku. moo tax mu yebbeeku. doo yebbeeku xam nga sëñ Mansour danaa wax bu am solo nee na ku sa tuñum kaw kii yaa ngi dégg. force ngay ree. force ngay ree loolu la tuñum kaw mee dem xoola dama lay wax benn affaire xam nga man bu doon maay moom du ma def loolu est-ce que xam nga. xoola doomu politique xam nga moom doomu politicien la ci politique la judd dëgg la wala du dëgg. mais tey tëb sa tëbinu baay dina rëq sa ndigg mais bu yàggee nga mën tëbin mais tëb yañ doon tëb moo xeeñ boo tëbee ci xeer ngay dal kan ci xeer la dal nii. non mairie bi après bu ma bëggul mu génn sama loxo du génn sama loxo élection yi ñaata nga am moo la wan ni yoroo mairie bi xoola dama ni tay jii ma wax la dara ñi mu àndaloon ñoom Sonko am ku yàgg jóge Mauritanie war ta tax muy yaafus bay ànd ak i bay c'est-à-dire que ànd naa ñële ba ñële dem ñële bi mu demaatee ci Macky Sall mais ñoom Sonko danoo rus sax waxal mais ñu bàyyi laa ak Macky Sall daanu nga bëgg ñoo rey ak wax ku bi muy dem ku ko yóbbu ne kan moo doon wër ci télé yi naan newoon naa leen ñu arrêté danoo dëgër bopp xamuñu politique su ma neexoon ñu génn ak dootuñu génn ak yooyu moom la fekk yàlla dafa jël Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ne leen yéen damaa am fu ma leen di dugal kaay ma nëbbu leen balaa dara di leen jot parce que ñële ñu ngi wooree ji kaso dogee ji pale xanaa yàllaay buur waxal dama ni taal bu yàlla taal sànni ci matt a gën fay ko
lu leer laa lay wax gis nga politicien xoola PS bi ngay gis nii soo yeewoon seen maam Senghor ne ko sa kii sa parti seeyal nañ ko si parti booyu Ablaye Wade seen maam day rus booyu Ablaye Wade moo fexe ba PS mu lekk ko parce que Ablaye Wade bi mu toogee ñu ne ko yéen libéral yi loo leen di def mu ne ñoom dinañ gouverner 50 ans bi mu fi jógee booya ma toog waxal léegi PS dañoo waroon taxaw na la dimbali askan bi ñoom ñu jëlal seen bopp seeyal seen bopp ci Macky Sall waxal léegi tay jii nga bëgg a taxaw wax lan ngay wax waxal ay ñii vaar xoola da nga ni diw ndóol mooy seen vaar ak kii naka la tuddati ak vaar mooy seen moo leen opposé yow léegi amoo vaar mooy nga ni Sonko mi ku mel ne moom ku mel ni Sonko amul ci Sénégal yaa Bart moo ko waxoon léegi moo toogaan ni Sonko baaxul loolu du vaar waaw léegi bu ñuy vaar ñee moom vaaram du ñëw yaa toog ni Macky Sall baaxul nga xayaat ni Macky Sall baax na amoo vaar du vaar yaa toog ni yaay borom Ndakaaru ñu gañe la Ndakaaru ak amoo vaar dama ni xam nga lu ñu xam politique daal jarul ñaaw jarul xoolante lu dëgg yow mën nga yow defar rek bul xas sa morom la ma yàggoon a wax fii rek ci panel bi loolu rek moo ñëwaat gor kenn du ko tuumaal kenn du ko jéem a toroxal gor ku ko jéem a toroxal yow yaay torox waaye wallahi mënoo koo toroxal wallahi nag laa wax wallahi waatu jullit la te loolu mooy li nekk gor kenn du ko jéem a toroxal am na ñoo xam ne boo bëggee wuññi seen sutura rek yàlla su wuññi sa sutura am na ñoo xam ne soo bëggee wuññi seen sutura Nadet Tine bonsoir ça va lépp jàmm lu ne jëm ngeen ko lu ne def ngeen ko fu ne jaar ngeen fa pour rek bëgg a toroxal Ousmane Sonko lu ne def ngeen ko nag lu ngeen xalaat ci àddina fu ne jaar ngeen fa rek ci àddina waaye chaque jour Suket naka mu chaque jour rek yéen la yàlla di weer yéen rek la yàlla di toroxal wallahi du caaxaan ma dama yaakaaroon ne su fekkoon am ngeen baatin dëgg delloo ziar su fekkoon am ngeen baatin dëggal incassable ziar naa la waaw kon comme que lépp jaamu rek alhamdulilah ziar naa leen yéen ñi ci kër gi ñëpp tapote leen ngeen partagé lu mu gën a yaatu mu gën a baax su ngeen amoon baatin dëgg barki Seydina Mohamed li dalee ci Macky Sall ba ci ki gën a tuuti ci réew mi di ngeen teey bu baax ci mbiri Ousmane Sonko yàlla xam na ko du ay caaxaan su ngeen fekkonte ni yàlla may na leen tuuti baatin voilà lu ngeen gën a partager rek jaa ngeen jëf patriote yi su ngeen amoon tuuti may yàlla lu mu tuuti barki Seydina Mohamed di ngeen teey ci mbiri Ousmane Sonko yàlla xam na ko du ay caaxaan su ngeen amoon tuuti baatin wala ngeen am tuuti loo xamante ni xawma nuñ koy tuddee ci àddina di ngeen taxaw yéen ñëpp ngeen reculer ngeen ne Ousmane Sonko mii nañ ko bàyyi ndax kii buñ ko bàyyiwul chaque jour suñu torox tànge la ñuy gis te moom mu ngi gën a avancé di gën a jëm ci kanam waaye ñun chaque jour ñoo ngi gën a torox surtout yow Cheikh Yérim Seck moo tax Astou Dione encore une fois Astou Dione ñaari yoon ba Astou Dione ba muy ñetti yoon Astou Dione gërëmal say waajur Astou Dione santal say waajur jigéen bu am classe nga xaj na dugg nga ci kii ci erreur génnaat nga ci mais wallahi war ngaa sant yàlla war nga xam naa ne yii yëpp boo koy gis muy daw ci internet bi Astou di nga gën a sant yàlla wallahi du caaxaan di nga gën a sant yàlla
naka la nit di toppee benn nit kese nga ne lenn rek nga jubli ci sa àdduna mooy kii na torox kii bu mu doonati dara nañu fexe nañu jël alal duwal ko ci ay jox ko yenn nit ñi pour lan ñuy saaga kooku di ko xas di wax ci moom lu ñaaw te billahi wallahi watallaahi ku leen tegal kaamil duñ ko waat ay fenkat lañ xam nañ ne li ñuy waxal Ousmane Sonko dara du ci dëgg. Taala ziar nañ la Taala Njaay jox nañ la sa wàccuwaay bu baax a baax lépp lu ngeen doon wax Ousmane Sonko tey yéene néeg la borom moo cay fanaan yàgg naa leen koo wax ngeen koy bañ kuy bañ sa bés ñëw fii ci réew ci àddina defal lu baax wax chaque jour ma jox leen misaal bi am na phrase boo xamante ni portugais yi ñoo koy wax ñu ne tudo que você faz dia volta para você lépp loo def ci àddina muy lu baax muy lu bon bis dina ñëw mu ñëwal la mu retourné waat ci yow te yàlla xaaratul léegi ba suba xaarul ba ginnaaw suba xaarul ba ginnaawaat suba yàllay tey jii day atte ay nit yu jotewul dara waxuma la nag ay nit yu jotee mën na seetaan nag nga yaakaar yaa nekk ci donkaasi gi li daloon Firawna mais da ngay xëy rek Namrud sax dal na ko day ku feebar bu ñëwee laal la nga wér mu dagg bopp benn yoo rek moo dugg ci nopp bi muy yuuxu ba nu mu def dagg boppam ne yaakaar na day wéraat ana mu ñëwaatul parce que boobu yàlla dafa bëggoon a rocc maqaama bi mu yor ngeen topp gor nit koo xamante ni ku set wecc la waaye man de loolu yëpp gisewu ma fa ci dara de gis nga lii di xew nii yëpp maire Khady Ngom li mu liggéey kër bàyyi Ousmane Sonko billahi wallahi tallahi mooy feeñ moo tax xale yu jigéen ñi roy leen ci waajur yu bu jigéen bu Ousmane Sonko dégg naa waajur bu papaay Ousmane Sonko dem na liggéey fonction publique ñu dàq ko raje ko yaayi Ousmane Sonko di liggéey di jël xaalisam di ko joxe dépasse di ko jox paa bi di salaire am la doon jox paa bi mu ciy joxe dépasse ci biir kër gi ndax paa bi amatul liggéey mais Ousmane Sonko bu melee nii war naa bett kenn. est-ce que Ousmane Sonko bu melee nii war naa bett kenn ku mu bett rek da ngaa xamul ne liggéeyu nday ci biir kër sénégalais yi boo ko waxee ñu koy weddi xale 2000 yi ñoo koy weddi tey mais barki Seydina Mohamed lu existe la lu existe la te lu am la nit ki nekk ak sa jëkkër sa borom kër boog pour ñu wax ji gën a teggi ne sa borom kër di liggéey fonction publique ñu raje ko yow ngay liggéey ñu lay fay salaire nga jël sa salaire boobu noonu xooloo or boo jënd xooloo sauve naturel comme xale yi tey xooloo len da ngay jël sa salaire boobu noonu di ko jox sa borom kër pour muy dundal sa njaboot ak ñi nga xamante ni say wujju lañ waaye loolu fan la am na xale jigéen ñi tey boo ànd ak ñoom barki Seydina Mohamed boo ñàkkee ñu dem ñibbi seen kër baay waxuma ñëpp nag mais ñenn ñi laa wax. maire Khady Ngom def na loolu waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko moom ngeen doon taf di ka saaga ndey di fay ay nit pour ñu koy saaga ndey loolu moo indi lii ngeen nekkee nii nit ku baax la jullit akkan la loolu moo tax yàlla weer leen. loolu moo tax tey yàlla weer leen digg bëccëg ndara kam ngeen di saagante ay ndey ci réseaux sociaux yi aada moo taxaw nga xamante ni duma ko seetaan mukk ci àdduna ndax man bugguma koy wili pande jigéen. Adamo taxaw di leen wiri pande yow en tant que Cheikh Yérim Seck ñu ne yow yaay journaliste bi gën a intellectuel ci biir réew mi ñuy teg say audio ñëpp di ko dégg loolu moo lay won lan yéen ñiy saaga Ousmane Sonko ak xale yi ngeen leen di saagaloo yaayu Ousmane Sonko moo gën a liggéey seen ndey yéen ñëpp. waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko barki Seydina Mohamed moo gën a liggéey seen ndey yéen ñëpp. yéen ñëpp a ngi weerante tey yéen a ngi mel ne ay dëmm yu jëfur kenn ku nekk a ngi li wax lu bon lim doon def Ousmane Sonko ndekete Nabou Daas mi dem toog États-Unis di saaga maire Khady Ngom nga xam ne xamu ko ci Adama ak Awa lépp Cheikh Yérim Seck yaa nekk ci ginnaaw. yéen ñëpp a jëfur yéen ñëpp wallahi Adamo boo ko fëggoon tey ne ko secret yi ngay génne ci biir réew mi lan moo tax dalay wax xaw ma. te kenn fayu ko bu njëkk daraan fay ñu koy wax léegi day wax gratuitement kenn fayu ko moo lay won ne la yàlla moo bëgg a feeñal
yàlla moo bëgg a leeral yàlla moo bëgg a àtte ñu jotewul dara jigéen boo xamante ni jullit la nekk muñkat ñu jàpp doomam toroxal ko ci biir réew mi jiñ ko viol wax ko lu nekk ci àdduna ngeen jël ay boy yu ndaw ay ñoom fils de Macky ay ñoom Cheikh Saket ay ñeneen ak ñeneen ay ñoom Maeva ak ñeneen ak ñeneen ñu ma bañ ñoo xamante ni bugguma lim seen tur ngeen topp Khady Ngom di ko saaga nday guddi ak bëccëg 24 heures sur 24 moo tax ngeen di torox 24 heures sur 24 da ngeen di gën seen sutura yi dañuy gën a wuññeeku ana fils de Macky mi nga xamante ni moom jiiñ na ma fi sax man Pape Ndongo ne man dem naa ba Mauritanie di wut exil xaw ma lañ koy wax xaw ma asile te billahi lazi la ilaha illa huwa sama tànk musul tege Mauritanie barki Seydina Mohamed ay doomu gor kese ngeen di saaga ay doomu gor kese ngeen di taxaw di wax lu ñaaw 24 heures sur 24 jigéen boo xamante ni sa jëkkër moo ngi liggéey fonction publique ñu raje ko yaay Ousmane Sonko papaay Ousmane Sonko di liggéey ci fonction publique salaire am ci la doon jox ñoom Ousmane Sonko ak ay rakam ak magam pour ñu dund ñu raje ko paa bi liggéeyatul maire bi mooy dem di liggéey di jël salaire am di ko jox paa bi mu ciy dundal njabootam ngeen yaakaar kooku dina dem ba màgg toog yor doomam mu mel nii mu mel ngeen yaakaar hasard la déedéet ndeyam du ko liggéey ci kër baayam kooku maire boobu nag ngeen di toog di saaga moo tax ngeen di torox guddi ak bëccëg yéen a ngi toog kenn ku nekk ñuy teg say audio en tant que yow en tant que Yérim ñu lay wili pande ci toog naan la ay di génne sec di génne ay sec ay facture saful ay facture yoo xam ne sa tur moo ci nekk ak turu xale bu jigéen boobu nga xam ne bëgguñu sax tudd turam mu nekk États-Unis muy ban plateau nga mën a dem toogati wax lu sénégalais yi gëm donte sénégalais yëpp kenn musulaa gëm kenn musulaa lijjanti beneen bi seetlul rek ba nga yow bi nga jugee pour yàq Ousmane Sonko ba léegi te lépp looy jiin Ousmane Sonko yow dañ la cee atte ba tëj la ci Yérim viol dañ la cee atte ba tëj la ci atte ci sa doom tëj ko ngay fay ay nit di bind ay livre ci Ousmane Sonko di leen jox 2500 euros 2500 euros nga koy jox ay nit pour ñu yàq Ousmane Sonko wax lu ci moom lu ñaaw te yow ki ngay waaj a yàq yow yaa ko njëkk a yàqu première te moom yàquwul de jullit la doomu jullit la man de ku ma tegal kaamil billahi lazi la ilaha illa huwa Ousmane Sonko jullit la doomu jullit la nit ku set wecc la barki Seydina Mohamed ngeen dem chaque jour pour man ngeen dem nga jël ay xale yu ndaw di leen jox ay 2500 euros loolu alal jooju foo ko doon jëlee pour man responsable bi yëpp Macky Sall la kenn nekkul ci ginnaaw ku dul Macky Sall kenn nekkul ci ginnaaw ku dul Macky Sall lépp moom la seul responsable bi nekk ci réew mi li doon xew ci biir réew mi yëpp Macky Sall la alhamdulillahi rabbil alamin biñ ko yàlla génnelee fii nguur gu nekk jaar na fi mais nguur gi gën a yées ci àddina gi gën a yées ci histoire Sénégal Macky Sall la dem na ba yàq suñuy jikko doom yi la nekkee woon boo demee toog ci plateau télé yi lan lañ fa nekkee woon laal na ko laalu ko juutal na ko juutalu ko wëlbati na ko wëlbati na ko kese mbiru taat kese lañ doon waxtaanee ci télé yi ay xale yu ndaw toog di ko xool xale yi war a nekk avenir u ëllëg xale yu ndaw yi tey war a nekk avenir u ëllëg nga ndekete yow Macky Sall yaa nekk ci ginnaaw amul sax ndekete ñëpp xam nañ ne li xew ci réew mi yëpp yaa nekkoon ci ginnaaw ñun torox nañ bu ñu demee ba ñun sénégalais lii moo tax kay Adamo di wax ne am na moom moo ëpp audience ci réew mi day am ay 700000 vues moom nee na amul ci gouvernement Macky Sall bi fi jóge ministre wala DG bu toogul ak moom te nee na buñ ko waxloo léegi mu wax yéen a dem ba ñun ñu fal leen ngeen nekk suñuy ministre war a dem bitim réew pour liggéeyal réew mi ngeen dem di joxante ay rendez-vous ak Adamo ci ay hôtel pour lan pour yàq gor ñi yàq doomu gor ñi wax ci gor ñi lu ñaaw di génne alal sénégalais yi nga xamante ni dañ leen ko jox pour ngeen dimbali ñu nekk ci àll bi xiif feebar war a faju war am ay hôpital yu baax war am ay forage yu baax pour mën a naan ndox mu sell déedéet nga Macky Sall nga jël alali réew mi di ko tasaare ñu mel ne ay ñoom Cheikh Yérim Seck ñu mel ne ay Adamo ñu topp ci deru gor ñu set wecc ci biir réew mi di saaga di xas 24 heures sur 24 24 heures sur 24 yéen a yées yéen a torox
yéen a bon waaye yàlla de xaaratul suba yàlla léegi lay àtte yéen a ngi mel ne dëmm yu gis yàpp yéen a ngi mel ne ñu jëfur kenn ku nekk ngi waxal moromam lu mu xam ci moom ndax da ngeen a bëggoon a toroxal nit koo xamante ni yàlla daf koo baaxal ku liggéey fukki at ak juróom ci fonction publique nee na moom musul lekk fukki dërëmu sénégalais yi ngeen taxaw rek ne kii force mu bon ngeen taxaw rek ngeen ne kii force mu bon te yàlla moo leen atte ak moom seen yi ngeen di def ni yëpp kenn ku nekk di génneel moromam li mu xam déggal Adamo boo déggee fi muy waxee xoolal sa àddina dafay tukki mu ne fils de Macky yi moo may woo nii léegi fils de Macky boo paree nga dagg après nga dem nga live nga saagawaat nee na mu naan fils de Macky moo may woo nii léegi mu dugal appel bi ci biir nga naan ko Adamo bàyyil mu sedd dinaa wax ak Nabou Daas léegi mu am lum la yónnee pour nga noppi kon moom dañ koy wax jox pour mu wax di ko jox pour mu noppi moo tax fii maa ko wax Sénégal képp ku taxaw bañ Ousmane Sonko rek naa fekk nga bëggoo lu baax maa ko wax képp ku bañ Ousmane Sonko barke Seydina Mohamed naa fekk nga bëggoo lu baax lu bon ci réew mi yëpp moom moo ko fi effacé jëlee ko fi ñii ñu gënoon a bon ci réew mi ay bandi taxaw di dajale ay alal di ko jox nit ñi nekk bitim réew ñuy saaga suñu kilifa yi di wax lu leen neex barke Seydina Mohamed Ousmane Sonko moo tax mu jóge fi su doonu toon ak Ousmane Sonko fii ngeen di nekk ba keroog bu yàlla di xam Macky Sall di leen jiite di nekk ci lu ko neex ci biir réew mi di toroxal góor ñi képp ku ci bañ Ousmane Sonko laa la wax ci réew mii nii di Sénégal barke Seydina Mohamed baaxoo buggoo lu baax te yéen ñëpp nag waxu du ngeen wax ne dekku leen fi de yéen a ngi ci biir réew mi yéen a ngi dégg liy xew alali sénégalais yi ñu sàccoon moo ngi dellu si waat ci loxo sénégalais yi terrain jàmbur yi ñu jëloon ñu ngi dellu si waat ci loxo sénégalais yi fan ngay dem ci benn réew benn journaliste am kër gu ko neex biir Paris kër France di nekk ci lu ko neex yor alali réew mi di dem fu ko neex xale bu jigéen bu ko neex mu takk suuf ku ko neex mu tekki nekk ci lu ko neex te kooku du exemple ci réew mi du exemple ci biir réew mi dafa violé tëddee jigéen boo xamante ni bi mu koy tëddee kooku loolu neexu ko léegi li ko dal ci àddunaam loolu la bëgg mu dal Ousmane Sonko déedéet bokku leen du ngeen benn yéen ñaar Ousmane ni mu mel nii c'est pas les marabouts c'est Dieu yàlla la yàlla moo ko def ci moom waajuram bu jigéen liggéey ko ci kër ndeyam mais kut ko kut ngeen def yéen ñëpp seen association pour lan nañu taxawal pour toroxal Ousmane Sonko nañu taxaw pour saaga waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko moo tax gis nga justice léegi tribunal bële na le daa am ñaari justice yu existé ci àddina mooy bi nekk ci tribunal bi ak justice bi nga xamante ni kenn moo ko yaral boppam muy laahu subhanahu wa taala mi yàlla mi yor seen bakkan yor suñu bakkan kay leen ku sa gémmiñ di naaj ci doo wax jàmm su ngeen gisee koy saaga sax bu ngeen ko miite miite leen ko su ngeen ko mënta miite bàyyi leen noonu jàpp leen ci rek bu leen tëj commentaire yi jàpp leen ci rek te ngeen tapoter live bi ngir yàlla ak yonent bi dama koy ñaan rek te yàlla rek tax sénégalais bëggul dëgg bëggul sax ku dëggu du ñëpp nag am na nit ñu baax ci biir réew mi am na nit ñoo xamante ni dëgg lañ bëgg te lu dul dëgg duñ ci ànd mais kilifa yi ci biir réew mi laa la wax ñoom laa la wax xam nga fii yàgg naa ko fee waxoon naa fii ne gis nga suñu maam si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu maam Seydi Malick Sy suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass bi nga xam ne mooy waajur bu góor bu Maulana Cheikh Ibrahima Niass képp kuy kilifa diine ci biir réew mi bu ñu rangale woon politiciens yépp ci biir réew mi kilifa yooyu dellusiwaat ñu ne leen benn politicien ngeen di tànn ci biir réew mi billahi lazi la ilaha illa huwa ma teg sama loxo ci kaamil ne Ousmane Sonko la ñuy tànn moo ci gën moo leen gën yéen ñi fi nekk ñëpp aller retour moom moo sauvé Sénégal tey moo génne Sénégalais ci wax yu ñaaw yii xoolal lii xoolal nit ki naka ngay demee tey ngay toog ñu ngay jël ay xaalis di ko fay benn nit boo xamante ni ma nga xaw ma fu mu nekk ci biir ci réew mi
ngay saagante ak muy saaga yaayu Ousmane Sonko wala muy xas yaayu Ousmane Sonko di ko wax yu ñaaw nga jël alali réew mi ngeen dem ba jël suñu république bi ngeen gën koo daane ba mu yegg ci suuf suñu demee ba Adamo moo toog ñëpp di ko dégg mu ne ministre bu mës a jaar ci nguuru Macky Sall gii ñi nekkoon ci état bu mujj bii ñëpp amul kenn ku ma ci toogalul ne Pape Malick Ndour sama xarit la doomi Macky Sall sama xarit la Adamo du wax lu baax mukk ci Ousmane Sonko loolu ngeen ko doon doyee pour arme pour xeex parce que ay tappen ngeen ñemewu leen a jàkkaarloog waa Pastef ñemewu leen a jàkkaarloog ni ci mbedd mi déedéet lenn rek ngeen mën mooy jéem a sosal nit sosal gor waxal ko lu ñaaw pour yàq deram pour sénégalais yi ak adduna bi yëpp jéppi ko waaye nag loolu yàlla moo ko nanguwut yàlla moo ko bañal boppam moo tax tey jii yàlla di leen weer yéen ñëpp benn par benn buñ toogee ba Adamo mooy laayafal boppam génne ay audio génne facture boo xamante ni Nabou Daas ak Yirim Seck la Nabou Daas taxaw di saaga Khady Ngom saaga yi gën a métti ci àddina mère Khady Ngom te billahi lazi laa ilaha illa huwa yow Nabou Daas waxuma la yow de mais sa juróom-ñaari maam Khady Ngom moo leen gën ci zahir ak ci baatin yow góor bu la mës a takk ci àddina ci alal moo tax mu takk la ku ñu wax nga ne téeméeri fukk ak juróom ay jëkkër am nga ko doo royukaay ci xale yi jigéen ñi nekk ci biir réew mi kenn musuma dégg may waxee nii doo benn royukaay ci biir jigéen xale yi nekk ci réew mi amul kenn ku la ciy jël référence kenn ku la ciy jël référence amoo classe amoo porte amoo place nga taxaw di saaga waajur bu jàmbur boo xamante ni kooku dégg Ousmane Sonko papaam liggéey na ba nekk ci jafe-jafe ñu raje ko mais Khady Ngom dem di liggéey jël salaire am di ko jox par weer bu doon yow la day nga dem génn kër gi ak sa njaboot nga bàyyi ko fa. tey bëri na génération bu tey bii am na ci ñoo xam ne du ñëpp nag parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër am na ci ñoo xamante ni ku ci doon liggéey ba sa jëkkër di liggéey di la jox dem ba nekk ci jafe-jafe barki Seydina Mohamed da ngay teg say bagage ñibbi sa kër ndey. mais maire bi ñibbiwul de dawul xaddiwul dafa toog di jël salaire am di ko ñu koy fay par weer mu koy jox papaay Ousmane Sonko mu koy joxe dépasse ci biir kër gi kon ki ngeen di saaga moo gën seen waajur yi aller retour 80 chaque jour nga wut sa benn paa mu takkal la benn xale bu jigéen nga takk ko takk suuf nekk ak moom say caaxaan nekk ci li la neex après nga fulu kaa ko dem jëlaat keneen da ngay xemmem Ousmane heure boo jullee santal yàlla bu baax nga julli ci yonent bi waaye na nga gërëm sa ñaari waajur billahi wallahi tallahi lépp luñ la mës a tuumaal ci biir réew mi ñi la ko tuumaaloon ñooy dem ba toog ne lépp lu ñu mës a wax dara du ci dëgg te sénégalais yi sax xamoon nañ ñu du dëgg jóg nañ ci lan moo ko fi jar ba 83 personnes génn ci àdduna lan moo ko fi jar ngeen dem fay ay nit